asalaamaaleykum sama gars yi ziar naa yéen ñëpp mbokk na ngeen def j'espère que yéen ñëpp a ngi ci jàmm. ok tey nag ñu ñëwaat ci suñu beneen épisode 100% grammaire anglais. Bon, cours bi mooy cours numéro 3 li ñuy def ci cours bi tey mooy dañuy jàng le futur simple, the future tense ak le futur continué muy voilà the future continuous dégg ngeen. Donc tey loolu la ñuy gis ak the going to form going to comme futur la. ok li ñuy def rek mooy dañuy commencer rapidement si the future tense le futur comme ni ngeen ko gisee nii. bon futur anglais nag comme niñ ko xamee rek futur dans toutes les langues mooy lu ñëwagul. donc exprimer nan ngay waxee ci sa besoin sa bëgg-bëgg ci loo xamante ne nii ñëwagul. donc nga ne suba dinaa def nangam wala après dans 1 heure de temps wala dans 2 heures de temps dinaa def nangam nga wax daal wax joo xamante ne nii bëgg nga ko def mais ci lu ñëwagul. donc loolu la lay expliquer nii, loolu mooy le futur. donc en anglais mu nekk future tense. donc ñu commencer we form this with mu ne futur nag ni ñu koy former en anglais pardon ni ñuy former futur en anglais. bon formule baa nekk nii. bon gis ngeen livre bi lu tax mu am solo, leçon yi ñuy jël nii lu tax mu am solo mooy moom tout le temps daf lay indil formule. donc formule bi boo ko jàppee rek di nga ci génne carrément. donc formule yi nii muy cité encadré ko lu jar a jàpp la, parcourir ko s'il le faut. donc formule bi moo nekk nii mu ne we form this with mu ne ni ñu koy former mooy will. déjà will moom foo ko gis ci écriture anglais que ce soit wala nga dégg ko mooy définir le futur dégg nga. will ak shall, mais shall li muy ñëw bariwul, will moo ëpp li muy ñëw ko shall. donc will la plus infinitif du verbe infinitif du verbe. comme boo jëlee to be boo jëlee to be wala nga jël voilà nga jël n'importe quel verbe to work, maanaam infinitif bi mooy work. bu dee to be infinitif bi mooy be. bu dee to work infinitif bi mooy work. bu dee to eat infinitif bi mooy eat. voilà etc. donc will la plus infinitif moo nekk nii infinitif. ok léegi mu ne the future tense with the verb to be. léegi ñu war a gis futur simple avec le verbe to be mooy avec le verbe être. moo nekk nii the future tense with the verb to be pardon. voilà the future tense with the verb to be. donc to be auxiliaire être. léegi affirmatif bi voilà suñ ñëwee ci affirmatif bi forme affirmatif bi moo nekk nii I will be mooy je serai. I will be je serai. I plus will plus be je serai. He will be il sera. He will be il sera. bon they will be mooy ils seront. ils avec s seront. bon forme abbréviation mooy forme abrégé bi mu nekk I'll be. donc will boo ko abrégé 2L lay nekk, c'est-à-dire apostrophe 2L mooy abréviation will. donc bu leen ko fàtte, foo leen gis ñu abrégé apostrophe 2L rek mooy futur will lañu abrégé def ko 2L. donc foofu mën nga ko lire I'll be wala I will be. voilà 2L yi lay wax actuellement. ok pour ngeen bañ ko fàtte abréviation bi he will be, I will be, he
he'll be I will be he'll be mais bu la neexee tamit nga ne I'll be contracté ko léegi bu ñu jëlee négatif bi négative forme mu nekk I will not be je ne serai pas I will not be je ne serai pas dégg he will not be he will not be mooy il ne sera pas abbreviation buñ ko abrégé mu nekk he won't be moom laa doon wax sànq he won't be he will not be la nga contracté ko mu nekk he won't be donc bi nee naa leen bu fekkee négative forme la donc bu nekkee négative forme égal will plus not plus be will plus not kay moom lañ contracté mu nekk won't bokkul ak nga contracté will ci affirmatif will boo ko contracté apostrophe 2L kese la mais will not boo ko contracté mu nekk won't dégg ngeen xool leen ko bu baax bañ ko fàtte léegi boo ko contracté tous les si auxiliaire yëpp si pronom personnel yëpp nag que ce soit muy I ba they yëpp boo ko contracté won't lay nekk bu fekkee négation bi la quoi won't dégg bu fekkee aussi affirmatif bi la donc 2L lay nekk bon si personne yëpp troisième personne yi sax si biir muy he it ak will yëpp boo ko contracté double L bi fii bu fekkee affirmatif bi lay nekk bu fekkee négation bi aussi won't lay nekk foofu amul benn changement bu fay ñëw dégg I will be you will be he will be she will be it will be we will be you will be they will be won't aussi même chose. léegi ñu ñëwaat jël forme interrogative bi bu dee forme interrogative bi bon comme li ma leen ko waxee woon ci cours yi passé tout le temps da ngay inverser verbe bi ak pronom personnel bi léegi mu nekk will he be bon bu fekkoon je la nga ne will I be will you be will we be will they be dégg nga boo ko contracté daal will bi mooy jiitu après pronom personnel bi topp ci verbe bi soog a ñëw mu nekk will he be donc short answer yes mooy réponse courte yes réponse bu gàtt tontu bu gàtt yes nga ne he will yes he will comme par exemple buñ la laajoon nga ne will he arrive mën nga ne rek yes he will dégg mooy waaw dina ñëw léegi bu dee short answer no aussi même chose nga ne no he won't wala no he will not no he won't boo ko contracté wala no he will not contracté bi wax naa leen mooy will plus not loolu la léegi aussi nota bene we can also say nota bene mooy notez bien mu ne we can also say on peut aussi dire I shall bi moom laa leen doon wax shall aussi foo leen ko gis jàppaleen ne futur la I shall bi futur la mais will moo gën a bari li muy ñëw que shall que ce soit en écriture wala parler will moo gën a bari li muy ñëw mais shall aussi futur la léegi moom la wax ni mu ne on peut aussi dire mën nga wax tamit I shall be you shall be he shall be dégg nga ainsi de suite léegi bu fekkee I négation bi la nga ne I shan't dégg nga mooy shall not moom lañ contracté donc mu nekk I shan't wala I shall not comme fekkee prononciation bi day metti voilà mu ngi nii shan't mooy shall plus not
comme fii will plus not, mais bi shall la, shall bi voilà, shall bi plus not, voilà moom lañ contracté mu nekk ay shan't. dégg shall I bu dee kii bi la interrogatif bi, bu dee interrogatif bi nga ne shall I comme will rek, shall I, we shan't, wala we shall not, shall we dégg. ok léegi fii mu indi beneen précision mu ne but we usually use I will or will dégg nga mu ne nag mais on utilise souvent I will wala we will dégg nga. moom laa leen doon expliquer sànq ne leen la plupart des cas gars yi will la ñuy utiliser, léegi moom lay expliquer fii mu ne des fois nag mais li ñuy gën a utiliser mooy will fii lii forme contracté bi la mais will la, we will aw will or I will moom la ñuy gën a utiliser, moom la bëgg a wax fii. exemple I will be in the north next year. I will be in the north next year. I will be in the north next year. I will be in the north next year mooy année prochaine je serai voilà dans le nord. Année prochaine je serai dans le nord wala boog année bii di ñëw dinaa dem dans les pays du nord quoi, pays yi nga xamante ne nii moo nekk ci nord bi. comme bu doon Sénégal lañ nekk nii, bu doon Sénégal voilà ngeen ne année prochaine dinaa dem Mauritanie par exemple supposons, wala Maroc et cetera. yaakaar naa pays yooyu moo nekk nord bi quoi. donc moom la wax mu ne I will be in the north next year. voilà beneen exemple bi mu ne will be back tomorrow. will be back tomorrow wala we will be. xam nga we will be day xaw a ça sonne mal quoi. we will be ñaari W yi, donc foofu mën nga contracter pour wax bi gën a yomb, nga gën a am facilité si ni ngay waxee. will mën nga ne wax rek will, xam nga boo waxee will foofu day mel ni kenn day mel ni wii bi premier wii bi nu bi prononcé woo ko, mais alors que boo waxee pour ñi nga xamante ne comprendre nañ bu baax règle grammaticale anglais, ñoom dinañ xam ne wii moo nga employé ci kanam. ndaxte bu doon ay da nga koy tudd, bu dee yu da nga koy tudd, mais will rek wii bi rek moom la ñuy contracté mel ni will nga wax, alors que we will la. donc boo ko bëggee wax mu gaaw da nga naan will be back tomorrow. gis nga will be back tomorrow. mais boo ne we will be back tomorrow loolu aussi boo ko waxee bon kenn du ne la ni nga ko waxee du noonu quoi, mais prononciation bi day xaw a des. donc will be back tomorrow daal moo gën a clair te moom la gars yi di gën a employé bon bu fekkee dañuy wax. will be back tomorrow mooy je viendrai demain suba dinaa ñëw. ok léegi ñu waat jël with the regular verb to work. dégg nga with the regular verb to work. léegi ñu jël will mu ànd ak benn verbe régulier comme exemple to work. moom la wax fii mu ne with the regular verb to work avec un verbe régulier to work mooy travailler. to work mooy travailler daan sa doole quoi, liggéey mooy to work. if the form of the verb doesn't change, we'll only give one person as an example.
dégg nga mu ne bu fekkee forme verbe bi changé wul donc dañuy utiliser rek benn personne pour citer ko en exemple parce que will comme li ma leen wax rek will ni nga koy conjuguer première personne du singulier noonu nga koy conjuguer ba troisième personne du pluriel donc will yomb na conjuguer nga déggal futur laa bëgg a wax kay futur ak will yëpp yomb na conjuguer quoi donc ni ngay conjuguer première personne du singulier bi noonu ngay conjuguer ba ci troisième personne du pluriel comme exemple ma jox leen exemple boo waxoon I work da nga naan you work non boo waxoon I will work da nga naan you will work he will work she will work it will work we will work you will work they will work donc dara du changer moo tax mu ne fii bu fekkee forme verbe bi changé wul donc mën nañ indi rek benn exemple moom la wax fii mu ne if the form of the verb doesn't change we'll only give one person as an example mu ne voilà si la forme du verbe ne change pas donc on va utiliser seulement une seule personne comme exemple voilà yaakaar naa noonu la léegi bu ñu jëlee affirmatif bi mooy he will work donc fii moom he la choisir jël quoi mooy il au singulier mooy he will mooy will voilà will nii voilà will he will work dégg nga he will work bu dee négatif bi aussi même chose he won't work he will not work he will not work donc won't bi contracté bi mooy will not lañ contracté mu nekk won't he won't work interrogatif bi aussi même chose mu nekk will he work mooy forme interrogatif bi bu dee short answer réponse courte yes bu dee réponse courte yes mu nekk yes he will mu ne yes he will xam nga fii dafa laajte dana will he work donc bu dee réponse courte jarul ngay wax yes he will work jaru ko waxal rek yes he will est-ce qu'il va travailler nga ne oui il va travailler bon bu dee français mais bu dee anglais yes he will mooy waaw dina liggéey ji waaw donc bu dee short answer no nga ne no he won't mooy déedéet moom du dem du liggéey voilà moom du dem déedéet moom du dem ndax dina dem liggéey nga ne déedéet moom du dem wala waaw dina dem voilà loolu la mooy no he won't. ok usage bon ñu ñuy expliquer fii ci usage bi ban circonstance mooy tax lañuy tollu en tout cas ci communication ba war a utiliser will wala boog futur simple donc futur simple kañ lañ koy utiliser ci bu ñuy wax moom la lay expliquer fii mu ne we use the future tense when making a decision about the future loolu la wax mu ne voilà on utilise le futur simple quand on veut prendre une décision dans le futur dégg voilà mu ne when making a decision about the future mooy bu fekkee bëgg nañ jël benn décision boo xamante ne nii voilà ci futur maanaam lu ñëwagul lañ ko bëgg a def mooy comme lu ma njëkk a wax rek bu fekkee yaa ngi planifier def dara wala yaa ngi bëgg a def dara mais li nga bëgg a def ñëwagul c'est dans 1 heure de temps dans 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures ainsi de suite demain après demain dans 2 ans dans 3 ans foofu mën nga utiliser will voilà mooy futur quoi lu ñëwagul donc foofu la loolu lay wax fii nii ci phrase bi exemple
mu ne what will happen to the football match? What will happen to the football match? It's raining. Well, we'll put it off till next week. Dégg nga mu ne what will happen to the football match? It's raining. Well, we'll put it off till next week. Bon mu ne lan moo xew ci match bi loolu la wax lan moo xew ci match bi bon happen fii nii bu ko anglais utiliser mooy bon bu dee ci olof mooy lu xew what happen mooy lan moo xew. Donc bu dee ci français je pense que mooy voilà qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qui arrive wala qu'est-ce qu'il y a. Defe naa bu dee ci français loolu la, mais bu dee ci wolof mooy daal booy laajte lu xew quoi, comme par exemple bu amee dara lu xew xamoo lan moo xew, affaire bi jaaxal la nga ne what happened, lan moo xew voilà loolu lay laajte fii. moo tax mu ne what will happen, voilà what will happen to the football match. mu ne what will happen, lan moo nar a xew ci match bi. bon bu fekkee day taw it's raining. bon fii mën nañ ci déggee gis ngeen mu ne what will happen to the football match, it's raining. mu ne lan moo nar a xew, lan moo nar a dal ci match bi quoi, lan moo nar a xew ci match bi ndaxte day taw. bon it's raining wax naa leen fii présent continuous, donc bu dee présent continuous la actuellement kii di wax, donc taw bi mu ngi taw actuellement nii moment bi muy waxee day taw. donc xam naa looloo tax mu laaj question bii nii lan moo nar a xew ci match bi ndaxte mu ngi taw. léegi bon ki koy tontu ki muy laaj kooku moo ko tontu lii moo nekk well mooy bien. bon à part si ay wax kiy wax bu commencé ne well mooy bien, comme nga ne bien bon wala bon, voilà bien wala bon. We'll put it off till next week. kii di répondre moo wax loolu mu ne bon wala bien. On va le renvoyer jusqu'à la semaine prochaine. dégg nga loolu la wax mu ne donc mu ne dañ koy renvoyer. We will put it off. Put it off mooy bon renvoyer wala dañ koy bàyyi, dañ koy aj daal, dañ koy aj. till mooy jusqu'à, bon jusqu'à next week mooy semaine prochaine. dégg ngeen na j'espère que ne leer na. voilà samay français nag mooy loolu de voilà mais je pense que ne di ngeen comprendre bu baax quoi. voilà mu ne dañ koy renvoyer ba semaine prochaine. donc deuxième usage bi mooy deuxième période bi nga xamante ne ni deuxième moment yi nga xamante ne mooy waral ñu utiliser futur simple mooy when predicting the future. bon bu fekkee dañu envisager def dara dans le futur ba tey ñëwagul. bon lii mën naa wax ne lii ak lii benn la, mën naa wax ne quoi ndaxte lii dugg na ci kaw usage bi njëkk. donc when predicting the future bu fekkee da nga bëgg a wax loo xamante ne peut-être mu ngi ñëw dans le futur, bu boobaa mën nga ko utiliser exemple mu indil ñu exemple ñu xool. mu ne in 2000 the Sahara Desert will be bigger. voilà xam nga moom mu ngi wax benn chose boo xamante ne nii peut-être ñëwagul, ça viendra dans quelques années. donc loolu lay wax nii mu ne en l'an 2000. bon livre bi nag biñ ko créé yàgg na trop, je pense que c'était vers les années 1900 quoi. donc moo tax lii nii mu ne in 2000 à l'an 2000 le désert du Sahara sera plus grand. loolu la wax en l'an 2000 le désert du Sahara sera plus grand. moo tax mu ne in 2000 the Sahara Desert will be bigger. gis ngeen toujours futur mu ngi nii li muy wax c'est dans le futur moo tax mu employé will be.
will be bigger. Bigger bi bon superlatif la, comparaison supériorité. Bon dinañ ci ñëw ci kanam ci cours yi di ñëw ci kanam dinañ ko jàng quoi. Donc fii exemple bi loolu la joxe. Donc ñuy jël deuxième page bi. Voilà, deuxième page bi ñu ni troisième usage bi moo nekk nii. Mu ne we sometimes use shall in question. Donc fii indi na benn différence, xam nga waxoon naa leen ne shall ak will yépp futur la. Shall ak will ñaar yépp day exprimer wu futur, mais léegi nag indiwaat na beneen explication concernant shall. moo tax mu wax we sometimes use shall in question. Sometimes la wax, kenn waxul nag ne shall kenn du ko utiliser ci affirmatif. Okay, mën nañ ko utiliser ci phrase affirmative, comme par exemple ngi ne I shall go, tomorrow I shall go, mën nañ ko wax. mais nag nee na lu ëpp ci liñ koy utiliser mooy bu fekkee question lañuy faral di utiliser shall. dégg nga attention, bul dégg ku ne I shall go rek ngeen ko déedéet du noonu. Shall question rek lañ koy employer. Non dinañ ko employer aussi ci affirmative, mais liñ koy gën a employer nag mooy ci question, ndaxte affirmative des fois will la ñuy gën a dégg. Loolu la quoi. Donc mu ne on utilise des fois shall dans les questions. Do you want me to exemple, do you want me to. mu ne est-ce que da nga bëgg ma def dara, ma def mais li mu bëgg mu def ko dañ ko marqué en pointillé waxu ko quoi, mais dana ko ndax da nga bëgg ma def. Voilà, li mu bëgg mu def ko fii nag moom waxu ko quoi, point d'interrogation la. moo tax mu ne do you want me to, comme par exemple yow bu ma bëggoon nga jox ma benn kaasu ataaya, supposons nga jottali ma benn kaas. je comprends, mën naa wax ne I want you to give me the cup. I want you to give me the cup. dama bëgg yow nga jox ma kaas bi. léegi fii exemple bi 1 bi mooy A bi. Exemple A mu ne it's hot in here. mu ne it is hot in here. It is hot in here moom lañ contracté verbe être bi mu nekk it's hot in here. mooy fii dafa tàng, maanaam fii dafa tàng. hot mooy chaud tàng quoi, lu tàng chaud. da ngeen chaud mooy hot. voilà, mooy chaud lu tàng quoi. bon here mooy ici. voilà, it's moom xam ngeen ko, mooy il est. voilà, it's hot in here mooy fii dafa tàng. léegi bu dee bee bi mooy shall I open the window. voilà, moom la lii nii moom la expliquer ci kaw ci usage 3 bi. moom la expliquer fii ne shall ci question rek lañ koy utiliser. fii interrogatif la ñëwee, moo tax mu ne shall I open the window. Est-ce que je peux ouvrir la fenêtre. wala est-ce que mën naa ubbi palanteer bi. windows mooy palanteer. léegi aussi ñu ñëw jël futur continuous form. futur continu mooy futur continu comme niñ jàngee woon rek présent continu. présent continu mooy biñ koy wax c'est-à-dire bi ñuy employé présent continu dafa fekk ñu ngi def action bi. comme par exemple boo ne kenn bu ñëwoon ne la fekk la ngay def benn affaire quoi, mu ne la looy def nii nga ne ko am eating wala am taking my breakfast. instant bi damay ndékki. maanaam bii bi plus ing bi rek mooy won ne action bi yaa ngi nekk di ko def actuellement nii.
yaa ngi koy def. Donc futur continu aussi bon même chose mais nañu xool ci exemple yi voilà comme ça ñu gën a mën a comprendre. Donc mu ne we form this with will be plus the ing form of the verb. mu ne futur simple nag ni ñu koy utiliser mooy voilà will be lañ koy utiliser bu dee futur xam nga futur simple will kese la bu leen ko confondre. bu dee si futur simple will kese la will kese plus l'auxiliaire plus infinitif du verbe. mais bu fekkee futur continu da ngay jël will be ñaar yëpp la will be moo koy conjuguer plus voilà ing plus ing of the verb. dégg nga comme bu fekkee to work da ngay jël work nga dolli ci ing muy working. you know I will be working. dégg nga I will be working. mu ne will be lañ koy former plus ing of the verb. léegi affirmative bi buñ jëlee affirmative bi mu nekk I will be working. voilà lii exemple bi laa joxe nii léegi sax I will be working in Peru next week. I will be working in Peru next week. in Parakou next week. I will be working in Parakou next week. donc mooy semaine bii di ñëw dinaa dem liggéeyi Parakou. semaine bii di ñëw dinaa dem liggéeyi Parakou. bon fii nag moom lu ko différencier ak futur simple xam nga bu dee futur simple da nga naan I will work in Parakou. I will work in Parakou. xam nga bu dee futur simple da nga ko wax noonu rek da nga ne da nga benn souhait la benn désir la boo bëgg. I will work mooy man dinaa liggéeyi Parakou. dinaa mës a liggéey Parakou. voilà moo olof baa ngi noonu dinaa mës a liggéey Parakou. I will work in Parakou loolu yaa ngi koy wax mais amoo benn job actuellement nii Parakou mais am nga désir profond ak conviction boo xamante ne nii moo tax nga persuadé ne di nga mës a liggéey Parakou mooy I will work in Parakou. mais nag boo ne I will be working in Parakou mooy loolu moom c'est sûr et certain que ne yow di nga liggéey Parakou. c'est-à-dire Parakou am nga fa contrat est-ce que comprendre wala am nga fa voilà offre d'emploi ba pare xam nga ba mu couleur ba nga xam ne yow wóor na la ne yow moom next week semaine prochaine moom da ngay liggéey Parakou. donc bu boobaa mën nga utiliser futur continu. dégg nga moo gën a précis quoi moo gën a wóor que futur simple. futur simple daanaka bon ay suggestion la wala ay xalaat wala loo envisager mais bu dee futur continu c'est-à-dire yow daf la wóor da nga si persuadé. est-ce que comprendre nga am nga benn contrat boo signé est-ce que comprendre nga Parakou wala boog benn offre d'emploi boo fa am déjà léegi nag ngay wax nga ne I will be working in Parakou next week mooy semaine prochaine je vais aller travailler à Parakou. est-ce que comprendre nga voilà loolu la. léegi bu fekkee négatif bi mooy I won't be planning my seeds next week. I won't be planning my seeds next week. I won't be planting my seeds next year. I won't be planting my seeds next year. donc lu mu bëgg a wax mooy I will not be planting my seeds next year. mu ne année prochaine année bii di ñëw du nan laa ko mën a waxee en wolof du planter ay jiwam. at bii di ñëw du planter ay jiwam mooy at bii di ñëw du bay daal. at bii di ñëw du bay waaw. ndaxte planting mooy planter seeds mooy ay semence comme ay semence quoi graine xam nga affaire yooyu noonu nga koy ji ci suuf si pour mu sax donc bu dee ci olof danaan bay rek voilà
mu ne nag at bii di ñëw du ma bay, du ma ji dara, at bii di ñëw du ma ji. donc fii lu tax mu utiliser futur continu, bu waxoon ne I will not plant my seeds next week. bu waxoon futur simple, bu utiliser woon futur simple ne I will not plant my seeds next week, donc foofu liñ ciy déggee mooy benn désir la, daf ko désirer rek. comme par exemple mu ne woon at bii di ñëw de gëw ma ne dinaa ji, dinaa bay. est-ce que comprendre maanaam foofu daf ko wax nii rek te fekk souhait la, wóoru ko daal, comme mën na ko def comme mën na ko bañ a def. mais bu utiliser futur simple ne I won't be planting my seeds next year, loolu mooy wan ne moom at bii di ñëw moom du bay, du ji dara, du bay. at bii di ñëw du ji du bay. lu tax? peut-être parce que dafa war a dem voyager beneen dëkk. est-ce que comprendre nga? wala at bii di ñëw voilà dëkk suuf si du baax, wala dañuy jël suuf si dañ koy tabax leneen, wala jaay na terrain bi wala yooyu noonu. mais daal il est persuadé que ne at bii di ñëw moom du bay, parce que am na benn circonstance bu waral du mën a bay at boobu. donc loolu mooy différence futur simple ak futur continu. donc buñ jëlee forme interrogative bi, will he be planting his seeds? will he be planting his seeds? mu ne est-ce que moom dina bay ji, est-ce que moom dina semer, wax nan laa ko mën a waxee en wolof. will he be planting his seeds mooy est-ce que dina ji, est-ce que dina ji, est-ce que dina jiwi ji, est-ce que dina jiwi ji est-ce que dina jiwi ji, voilà, at bii di ñëw. léegi short answer yes mooy yes he will, comme niñ ko gisee woon sànq rek. wala short answer no mooy no he won't, voilà. si bon ñu jëlaat ban usage, voilà usage bi, explication bi mu ngi nii. premier usage bi mu ne we use the future continuous tense when we imagine what will be happening in the future. donc bon lii mooy li ma wax rek. comme par exemple nee na futur simple li ñu koy utiliser mooy bu fekkee dañoo imaginer wala comme li ma waxoon sànq, ñu am yaqin ne voilà at bii di ñëw moom, wala at bii di ñëw moom lii moom moo fa nar a am, wala semaine bii di ñëw lii moo nar a am. est-ce que comprendre mooy waral duñu mën a def nangam. bu boobaa mën nga utiliser futur simple comme ni ma ko expliqué woon rek noonu la. we use the future continuous tense when we imagine what will be happening in the future, a process in a future. dégg nga mu ne voilà, bu fekkee futur continu ñu ngi koy utiliser bu fekkee imaginer nañ. bon imaginer bi mën nga ko firi bu fekkee xam nañ what will be happening, ce qui va se passer dans le futur. dégg nga mooy nga am benn aperçu, nga am benn idée boo xamante ne nii, benn xam-xam bu dëgër ne yow xam nga ne lii dafa war a am. est-ce que comprendre? bu boobaa futur continu ngay utiliser. donc mu ne a process in the future. dégg nga procédure la rek, maanaam procédure la dans le futur. c'est-à-dire moom laa doon wax sànq ne futur continu moo gën a précis futur simple, parce que futur simple wóoru la, mais futur continu yow wóor na la. soit imaginer nga mbir mi ba xam ne lii moo nar a am, wala nga am si ay information yu leer xam ne lii moo nar a am. donc bu boobaa booy wax, bu fekkee am nga si ay information yu leer ba nga xamante ne ni xam nga ne lii moo nar a am, wala boog voilà sa xel ak sa imagination ak say jumtuwaay may na la nga xam ne lii moo nar a am, bu boobaa futur continu ngay utiliser. mais lu ko mooy, bu fekkee xamoo lan moo woon nar a am, da nga war bëgg a wax nii rek planning, boobu futur simple ngay utiliser. léegi mu indil la exemple.
next year. Voilà mu ne la année prochaine. This time next year. Next year année prochaine. This time next year. mu ne si heure bi année prochaine. Amadou will be planting his seeds. donc mu ne this time next year mu ne la heure bi si at bii di ñëw. heure bi si at bii di ñëw mu ne Amadou dina ji ay meññeentafam dégg nga mooy Amadou dina bay si gàttal. waaw at bii di ñëw daal si heure bii Amadou dina bay. léegi lu tax mu jëfandikoo loolu at bii di ñëw si heure bii Amadou dina bay mooy wóor ne ko ne Amadou at bii di ñëw si heure bii amul benn obstacle bu war a tere Amadou mu bay. waaw bu fekkee mu ngi fi moom bu ko fi yàlla bàyyee deewul dina bay ndaxte mu ngi si dëkk bi suuf am na fi sa comprendre nga te kenn jaayul suuf bi amul sécheresse voilà amul dara donc at bii di ñëw si heure bii bon moom dina bay te moom tamit mën nañ ko laaj mu wax ne dina bay. léegi kii di wax nag sukkandiku si loolu pour wax ne Amadou heure bii si at bii di ñëw si heure bii Amadou dina bay dégg by next month. léegi bu ñu jëlee by next month semaine weer bii di ñëw while you are working I will be relaxing at home. while you are working I will be relaxing at home. dégg nga by next month la utiliser mu ne bon weer bii di ñëw weer bii di ñëw mu ne while you are working comme que weer bii di ñëw da ngay liggéey si I will be relaxing at home. bon lu muy tekki mooy man bu boobaa damay jël congé. voilà si firi bu gàtt loolu la quoi comme que weer bii di ñëw yow da ngay liggéey man kon damay jël congé moo tax mu ne I will be relaxing c'est-à-dire dinaa noppaleku ji si sama kër. I will be relaxing at home dinaa noppaleku ji si sama kër donc congé la bëgg a wax fii dégg léegi lu tax nag mu utiliser ne by next month while you are working mu ne by next month while you are working yow boo ñëwee di liggéey si man damay dem jël congé si sama kër. donc moom xam na ne kon next month mooy sa weer bii di ñëw maanaam waa ji day ñëw liggéey si xam na ko si voilà si par des xam na ko si anam bu mu ko mën a xamee mais xam na ne su waaye kon next semaine weer bii di ñëw day ñëw liggéey si. loolu tax mu ne semaine bii di ñëw comme que booy liggéey si man ma dem noppaleku ji sama kër maanaam si gàttal ma jël congé. donc loolu mooy en tout cas futur la aju woon ci futur continuous. léegi ñu jël going to. going to fii laa bëggoon yam nag futur continu bi moom laa bëggoon yam mais bàyyi ma dolli ci going to comme que going to aussi futur la ma dugal ko ci benn yoon. going to aussi même chose la ak futur. Voilà des fois dañ koy utiliser pour wax ay affaires yuy xew dans le futur moo tax mu waa ji indi ko si passage bi. donc mu ne the going to we form this with formule bi moo nekk nii lii mooy formule bi dégg nga mu ne nag ni ñu koy former we form this ni ñu koy former mooy to be. Première des choses mooy to be verbe être plus going to plus infinitif. donc to be going to plus infinitif to be plus going to plus infinitif. donc noonu la ñuy former going to. exemple moo wax benn exemple nga ne I'm going to eat rice par exemple man dinaa lekk ceeb. I'm going to eat rice. Est-ce que comprendre? I'm going to study in school. Est-ce que comprendre? I'm going to study in school. léegi bu fekkee affirmatif bi voilà ñu jël exemple affirmatif mooy
I'm going to stay at home. I'm going to stay at home mooy man dinaa toog ji suñu kër. I'm going to stay at home. I'm going to stay at home. I'm going to stay at home mooy man dinaa toog ji suñu kër. donc fii comme futur continu la rek boo xoolee même chose la ak futur continu. bon explication yi ma wax ci futur continu des fois aussi mooy ñëw ci going to ndaxte même méthode bi ñu leen di tëggee moom la. donc he is going to stay at home. He is going to stay at home. voilà he is going to stay at home mooy moom dina togg ji ci këram. donc wóor na ko ne dina dem kër ga toog fa ndaxte peut-être voilà dafa wàcc liggéey léegi nag wóor na ko ne këram la jëm nii te bu demee dina toog këram quoi. bu fekkee négatif bi I'm not going to stay here. I'm not going to stay here. He isn't going to stay here. He isn't going to stay here. He is not going to stay here. interrogatif bi nga ne is he going to stay here. Is he going to stay here. bu dee short answer yes nga ne yes he is. kay yes he is. bu dee short answer no mooy réponse courte yee no wala réponse bu gàtt no nga ne no he isn't. No he isn't. léegi bu ñu jëlee usage bi ñu déglu lan la ñuy wax mu ne it tells you what is planned to happen in the future or what is intended to happen in the future. voilà lii même chose la rek ak futur continu. donc li muy wax fii ak lu mu waxoon ci futur continu usage bi li mu junj ci usage bi ak usage bi ci pour going to même chose la. amuñu différence quoi booy xool. donc nee na going to donc loo ci dégg mooy fi nga mën a employer futur continu I will be plus ing du verbe. donc fi nga ko mën a utiliser futur continuous fi nga ko mën a utiliser mën nga fa utiliser going to ndaxte du changer dara ci wax bi quoi du ci changer dara. fi nga mën a utiliser going to mën nga fa utiliser futur continu. fi nga mën a utiliser futur continuous tamit mën nga fa utiliser going to. donc moom lay wax nii mu ne it tells you what is planned to happen in the future. mu ne going to daf lay wax lii nar a xew lii ñu prévoir amal dans le futur. donc bu fekkee dañ prévoir amal benn chose dans le futur est-ce que comprendre nga going to daf la koy won mooy boo xamee ne lii nar na am ci kanam nar na ñëw donc tu es persuadé que ne lii moom day am. est-ce que comprendre comme par exemple kuy soog a wàcc liggéey war a ñibbi këram dem dallu ji kooku mën na wax ne I'm going to home. I'm going to stay home. voilà I'm going to stay home mooy damay dem noppaliku ji kër ga damay dem toogi ji kër ga parce que moom xam na ne bon mu ngi wàcc mais këram la jëm donc il est persuadé voilà que ne këram la jëm quoi. foofu mën na utiliser going to comme mën na utiliser future continuous. dégg nga mu ne or wala boog what is intended to happen in the future wala boog li nga xamante ne moom lañ prévoir def dans le futur. dégg nga li nga xamante ne nii prévoir nañ ko voilà def bon intended mooy loo xamante ne nii am nga intention def ko dans le futur. voilà am nga intention def ko dans le futur. boo xoolee même chose la ak futur continu. voilà léegi exemple fii mu ne Bolas going to spend a few days in Freetown. Bolas going to spend a few days in Freetown. mu ne Bola is going to spend
is going to spend a few days in Freetown. Voilà mu ne Bola dina dem passer ay jours Freetown, dina fa def ay jours quoi. Bola dina dem def Freetown ay jours. Donc boo gisee nag phrase bi ni ñu ko bindee nii, Bola is going to spend a few days in Freetown, mooy won ne Bola moom préparé na ne day dem. C'est-à-dire voyage bi moom il est persuadé que ne day dem, dégg nga, day dem voyage Freetown, dafay dem def fa quelques jours. Loolu moom wóor na ko, waaw wóor na ko quoi. Il est maanaam dogg na si ba pare, dogg na ne day dem. Bon boo déggee wax ji di nga comprendre loolu. Bu ne la dem Bola's going to spend a few days in Freetown, mooy won ne Bola moom il est voilà pare na quoi, day dem voyager, dina dem Freetown. Mais bu fekkoon nag wóoru ko, futur simple rek lay utiliser. Voilà, I will spend a few days in Freetown. Bon, I will spend a few days in Freetown, foofu moom bon mën na nekk comme mën na bañ a nekk. Mën naa wax ne benn mbébét la rek boo def. Bu la yàlla maye moyens yi mën nga dem, mais bu la ko mayul aussi voilà doo dem. Mais bu utiliser going to rek mooy won ne moom pare na quoi, day dem. Aussi deuxième bi mu ne he is going to see some people he knew at university. Wala boog at university, dégg nga, mu ne moom dina dem seeti ji quelques nit yoo xamante ne ni ñoom la xamoon ci université bi. Maanaam dina dem rendre visite quelques nit, quelques groupes de personnes, que ce soit des amis, des camarades, mais daal mu ngi leen xamoon ci université bi. Donc mooy going to see mooy dina dem seeti, dem bon doo ko firee ne va regarder quoi, doo dem ne il va regarder, non mais going to see da nga koy jàppee comme visite quoi, comme visite, see bi comme visite, going to visit some people he knew at university. Xam nga boo ne il va regarder des gens qu'il connaissait à l'UCAD, xam nga loolu boo ko waxee bon ça sonne mal quoi. Voilà, regarder kenn du dem di xool ay nit, donc dañ dem pour bu dee olof loolu lay wax quoi, maa ngi seeti ji nit, mais maa ngi ziyaare ji la quoi, maa ngi ziyaare ji, dinaa dem ziyaare ji voilà quelques gars yoo xamante ne maa ngi leen xamoon université. Loolu lay wax quoi. Voilà, et puis cours bii di ñëw ñu gis the present perfect tense. Donc fii la ñuy yemal cours bi, xam naa ba beneen. Donc maa ngi leen di ziar si ñëpp, leen wax merci beaucoup si toog yi ngeen toog déglu cours bi. Bon s'il y a des questions, bu amee ay questions toujours def leen ma remarque bi parce que kuy wax mooy juum quoi. Aussi des fois mën na nekk idée bi ni ma ko xalaatee ak ni ma ko waxee du benn. Des fois sax ça arrive même ma def vidéo ba pare après toogaat di ko seetaan ma soog a gis quelques rectifications yoo xamante ne ni waroon naa ko def wala waruma ko woon waxee nii, donc ça arrive quoi. Mais boo leen ko remarqué rek signaler leen ma ko ci commentaire yi, wala boo leen amee question n'importe laquelle ngeen signaler ko. Ok, merci beaucoup sama gars yi, maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Ok, peace.